GB maanaam nan ngay def ba sa WhatsApp GB bu télé bi jeexee nan ngay def ba mu doon à jour maa ngi jégalu bu baax ci li ma gëj a dugal vidéo mais léegi dinañ commencé waat di dugal vidéo comme avant dinañ dugal ay vidéo astuce sa téléphone ay application même ñu yor WhatsApp Delta tamit lu la jaaxal sa téléphone mën nga ñu envoyé mën nga bind ci commentaire yi ñu tontu la ci. léegi nan ngay def ba mise à jour sa WhatsApp GB léegi da ngay ouvrir sa application WhatsApp GB léegi boo ouvrir sa application WhatsApp GB da ngay bës 3 points li ci kaw chaque jour bu mise à jour bi jeexee nii ngay def pour nga mën ko mise à jour bu fekkee sa bos indiwul dafa jeex tàkk ba indiwul sa contact yi yooyu da ngay bës lien bi ci description vidéo bi mu yóbbu la directement ci site bi ngay télécharger application GB WhatsApp mooy fi nga koy mise à jour léegi da ngay bës bi ci kaw a kaw mooy fi mu def GB settings léegi boo bësee GB settings après nga ñëw si fi mu def yóbbu date boo ñëwee ci yóbbu date nga dem ci yóbbu date from web mooy troisième bi léegi boo ko bësee dina la yóbbu directement ci lien bi mooy ci site bi nga koy télécharger lien bi mi ngi ci description vidéo bi pour boo bëggee mu gaaw nga bañ a jaar fii yëpp boo bësee description vidéo bi dina la indi directement fii léegi bu la indee fii ngeen wàcc seen loxo glisser seen loxo ba ci suuf am na benn tableau bu muy indi léegi tableau bi moo nekk nii boo glisser sa loxo ba ci suuf tableau bii la lay indi léegi da ngay bës fi mu def direct download mooy téléchargement direct ngeen bës ko ngeen xaar 10 secondes léegi bu 10 secondes yi matee téléchargement bi dina démarrer automatiquement léegi bu téléchargement bi démarrer da ngeen di bës fi mu def télécharger quand même léegi boo bësee télécharger quand même di ngeen gis ni téléchargement bi démarrer na automatiquement à chaque fois bu sa mise à jour jeexee ñi ngay def pour nga def ko à jour gars yi bu leen fàtte di partager vidéo yi lu am solo la pour ñeneen ñi mën ko gis pour mën a mise à jour seen WhatsApp GB li moo nekkoon vidéo tey bi bu fekkee vidéo bi neex na bul fàtte abonné activer cloche partager vidéo pour chaîne bi gën a am doole kon gars yi bi beneen vidéo incha allah.